أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret en wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fun mën a ne mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne bu am solo la mu jëm ci wàllu tukki koo xam ne dafay toppatoo aw yoon te bëgg mbir yi gaaw jàppandi lool na fexe ba def aaye bi ñuy wax wala xadd karam na xanaa bala ñuy gën a sori rek dañuy defati ab fàttali comme niñ koy defee ci yenn ci suñuy vidéo yow mi nga xam ne da ngay gan ci page bi te abonné goo ci chaîne bi nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne ginnaaw loolu di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet listixaar dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi dees na la defal listixaar gu leer naññ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laajte garab yi kàttan yi mooy garab yi mus xam yi jamono bii ñuy wax ak yéen disponible na képp koo xam ne itam nga ci rek mën nga ñu contacter mbokk yi kon ñu fas yéene dikk ak yéen ci secret bi neen indil tey secret bi da ngay bind aaya bi ñuy wax wala xadd karram na bani aadama wa xamalnaahum fi l barri wal bahri wa rasaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan wala xadd karam naa ngay bind nii nga ko gis nga koy bind nga bind ko juróom-ñaari yoon yu tegaloo mboole miim yi nga xam ne mi ngi ci wala xadd karam naa miim yëpp da nga koy yaatal boo ko yaatalee boo paree nga xadat turu réew ma nga bëgg a dem xadataale summa sabila yasarahu nga boole ñaari yooyu dugal ko ci biir miim gi boo noppee lii saafara nga koy def nga di ko sangoo waxtu boo koy sangoo boo ko sangoo ba nga xamante ni juróom-ñaari fan yi mat na wala fukki fan ak benn yi yaay xam bu gën a jàppandi ci yow rek boo noppee xadatu réew ma nga bëgg a dem ak xadatu sa tur ngay xadat ñaari yooyu ngay boole di ko werdu suma sabila yasarahu moom nga koy werdu maanaam boo sangoo saafara si ba pare da ngay xadat sa tur ak turu réew ma nga bëgg a dem di ko werdu suma sabila yasarahu boo ko werdu pendant juróom-ñaari fan yi nga doon sangoo saafara su matee rek na nga génne ab saabu ak daldi carax nga saraxe ko incha allahu rabbi lii de képp koo xam ne ay kayit ngay toppatoo boo ko defee suñ borom dina ko jàppandal koo xam ne da nga bëgg a tukki réew mu man di doon boo defee lii ngir bëgg visa incha allahu rabbi suñ borom dina jàppandal loola bu baax a baax a baax muy secret bu gàtt bu neex a def te am solo lool ci wàllu kayit kon xam naa lii mooy secret bi nga xam ne moom la ne indi doon tey di la wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gun nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf